yete waaw yete kay. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. ñu sant borom bi subhanahu wa ta'ala di julli ci suñu sang muhammad sallallahu alayhi wa sallam di dellu si ci bind yi ñu jagleel wàllu pas-pas muy programme boo xam ne li ko tax a jóg yeete la mu bokk ci bind yi ñu jagleel ci programme boobu lu aju ci wéetal borom bi subhanahu wa ta'ala. suñu bindu tey dafay aju ci ginnaaw bi nit ki xamee ban sabab moo tax borom bi subhanahu wa ta'ala bindu ko muy ngir mu jaamu ko sellal jaamu googu. nit ki it ginnaaw bi mu xamee ne ñaari baati seede yi tax nit ki dugg ci lislaam nekkut lu dul ne nit ki wéetal borom bi subhanahu wa ta'ala ak jooju borom bi subhanahu wa ta'ala am ci moom mu jox ko ba mu mat sëkk muy du jaamu kenn ku dul moom. ginnaaw bi ñu xamee it ne jaamu yàlla yi borom bi subhanahu wa ta'ala santaane am na jaamu yàlla yu fés yoo xam ne comme julli la wala woor nga xam ne nit ñi dañ koy gis, waaye am na jaamu yàlla yoo xam ne yu nëbbatu la nga xam ne jaam ñi duñ ci teg seen bët. mu bokk ci jaamu yàlla yooyu wàkkirlu ak xetteerliku ak ragal ak yaakaar. yooyu yëpp nekk ay jaamu yàlla yoo xam ne jaam bi daf ko war a def sellal ko ngir borom bi subhanahu wa ta'ala rek tax. ginnaaw bi jullit bi xamee ne bokk na ci jaamu yàlla yi muy wàkkirlu ak di dimmandikoo, bu boobaa kon jaam bi su demee ba nekk ci ay xat-xat wërta xettalikoo wërta dimmandikoo ku dul borom bi subhanahu wa ta'ala. ndaxte dafa bokk ci li jullit bi war a gëm ne ki nga xam ne moom mooy indi ay njariñ di jañ ay lor kooku borom bi kese la. ba tax na kon ki nga xam ne moom bëgg naa wàkkirlu wala bëgg naa dimbandikoo ci bu nekkee ci ay jafe-jafe warta dimbandikoo warta xettalikoo ci kudul borom bi subhanahu wa ta'ala. kon bu boobaa dafay bàyyi lépp loo xam ne luy wuuteeg luy safaanoog loolu la, muy di sàkku njariñ wala sàkkoo jañ lor ci keneen kudul borom bi subhanahu wa ta'ala, ci lu mel ni ci takk ay téereek takk ay gàllaaj ak ci bépp façon bu mu mën a doon, moo xam ca yow aw yaramam la koy takk wala ca bërëb ba muy liggéeye la koy takk wala ca këram wala ca waruwaayam. yooyu yëpp dafay wuuteeg wakkirlu ci borom bi subhanahu wa ta'ala ak xettaliku ci borom bi subhanahu wa ta'ala ak dimbaliku ci borom bi subhanahu wa ta'ala. kon yooyu nekk na ay jaamu yàlla yoo xam ne borom bi subhanahu wa ta'ala rek lañ ko war a defal. niki noonu it ki nga xam ne loolu dëggu na ci ab xolam muy ne borom bi subhanahu wa ta'ala mooy kii indi ay njariñ, moom mooy kii jañ ay lor, dafay bàyyi di dem ci ñi nga xam ne ñooy njabarkat yi wala ñiy wax ne ñoom ñooy ñi mën, ñu leen di tuddee ay gisaanekat ak ñu mel ni ñoom. kon ki nga xam ne loolu lu dëggu la ci xolam te moo war a dëggu ci xolu jullit bi, mu xam ne kii indi ay njariñ ak kii jañ ay lor borom bi subhanahu wa ta'ala kese la. bu boobaa kon li koy war moom mooy yi borom bi subhanahu wa ta'ala digle su demee ba nekk ci ay jafe-jafe, mooy li borom bi subhanahu wa ta'ala digle muy mu jël sabab yi nga xam ne borom bi subhanahu wa ta'ala moo ko santaane digle ko. ndaxte suñu borom moom kat wàccewul benn feebar lu dul ne dafa wàccee garab ba koy faj. bokk na ci garab yooyee faj mooy yi borom bi subhanahu wa ta'ala tudd ci ab téeréem wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd ko ci sunnaam, muy ñaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na ko wala mu ñëw ci alquranul karim. yooyu noonu kon jullit bi loolu doy na ko sëkk. niki noonu it bokk na ci yi nga xam ne it jullit bi bu demee ba nekk ci jafe-jafe ak i xat-xat mën na koo jëfandikoo, muy sabab yi nga xam ne sax na ne luy jariñ la te borom bi subhanahu wa ta'ala bindu ko def ko ci kawnu bi ñuy dund, ci dend bi ñuy dund. kon bu boobaa jullit bi bu boobaa mën naa jëfandikoo yooyu noonu buñ demee ba seetantal ko seet ko ba xam ne lii luy jariñ la, bu boobaa loolu la dara nekku ci. waaye ki nga xam ne moom ngëm yàlla fees na xolam, wakkilu ci borom bi subhanahu wa ta'ala fees na ci xolam, du jëm di dimbandikoo leneen lu dul borom bi subhanahu wa ta'ala, rawatina mbir yi nga xam ne dañ koo tere muy dem ci njabarkat yaag ñu mel ni ñoom ay ñi nga xam ne ay maaman lañ. loolu bu ko jullit bi defee xam ne moom ki ko bind mooy borom bi subhanahu wa ta'ala, ci moom rek lay wàkkirlu
ci moom rek lay doylu, bu boobaa borom bi subhanahu wa taala dana ko doy sëkk. ndax lépp lu la nit ki di ragalloo lu dul borom bi subhanahu wa taala ay neen la. moo tax kon borom bi moom rek moom mooy ki jara ragal, mooy ki jara wàkkirlu, mooy ki jara doyloo, mooy ki jara xettalikoo, moom mooy ki xettale, mooy ki dimbale jaam bi. kon yooyu yëpp ay jaamu yàlla la yoo xam ne jullit bi waru koo defal kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala, rawatina su demee ba nekk ci ay xat-xat yoo xam ne ki ko ci mën a génnee mooy borom bi subhanahu wa taala rek. kon jullit bi nay bu demee ba nekk ci xat-xat nay tàllal ay loxoom jubli ci borom bi nga xam ne mooy ki ko gën a jege, moom it mooy ki ko dig ne bu ko ñaanee dana ko wuyu, te borom bi kuy day wuyu aji jàqare ji su demee ba nekk ci njàqare. kon na jullit bi daal di ñaan borom bi subhanahu wa taala ci yoon wi nga xam ne noonu la borom bi subhanahu wa taala daal di sante ñu ñaanee ko, mooy di tawassul ci turam yu màgg yi ak melokaanam yu kawe yooyu. su jullit bi defee loolu toroxlul borom bi subhanahu wa taala, borom bi subhanahu wa taala dana ko xettali, dindil ko mboolem jafe-jafe yoo xam ne yu nekkoon ci moom la. kon daal ci gàttal suñu bindu tey mooy jullit bi nga xam ne moom dëggu na ci ab xolam ne moom gëm na boroomam subhanahu wa taala, mu daal di wéetal borom bi subhanahu wa taala rawatina ci jaamu yàlla yi nga xam ne jaamu yàlla yu nëbbu la, te mu bokk ca wàkkirlu ak dimbandikoo ak ak li nga xamante mooy di xettaliku ci borom bi subhanahu wa taala. kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne yow jullit bi na nga koy def di ko defal sa borom subhanahu wa taala moom kese, di moytandiku di dem ci ñi nga xam ne ay njabarkat lañ, wala di takk ay gàllaaj ak yu ni mel, ndax yooyu nekkut loo xam ne lu jariñ la, waaye daf lay lor. ndaxte soo ko defee mën na laa indil li nga xam ne mooy bokkaale borom bi subhanahu wa taala, te bokkaale dafa nekk bakkaar bu màgg, nekk bakkaar bi gën a màgg. borom bi subhanahu wa taala kooku faatuwaale du la ko jéggal. yàlla nañu ci suñu borom subhanahu wa taala musal. yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala def dëggi ay jullit, def ñu dëggi ñoo xam ne dañuy wéeru ci moom di wakkilu ci moom. suñ demee ba nekk ci ay xat-xat yi duñ wéeru ci kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala. wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.